Assalamu alaikum. Mangi nuyu wa Senegal yep. Ku nek sa tour ak sa sante di nuyu sama wa keur di len wax bonne heureuse année. Di nuyu sama soxna yi, sama dom yi, bayuma ken di nuyu wa keur gi. Di nuyu jeylani mi may jël ni, di nuyu njaxat mi nga xamne mo ñu nekkal. Di nuyu ñep bayewuñu ken, Yalla may ñu fanu gudde wër gi yaram ba ñu fekk ka ay dewoni dewoni dewon. Luñu def ren rek yalla nañu yalla may ñu fekk ka ay dewoni dewon luñu am ren rek dewon ñu am lu ko upp yalla may ñu wër wé ñu katan may ko wa kër gi may ko képp koy liggé ci kër gi yalla man nako sañ nako sañ nako def dara duko ci fekk yalla nako yalla def bi jaay nabi mustafa sallallahu alayhi wasallam barki cheikh saad bu ma ngi nuyu sama wa kër bu baax